na yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nit ñi di wax naan li xew lan la mel na ni ñëw na moom ne day leeralal pénc mi wax na ni ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Ousmane Sonko ak président Macky Sall waxtaan nañ waxtaan wu xóot noonu la ko waxee waxtaan wu xóot a xóot waaw waxtaan woowu nga xam ni moom lañ wax te nee na Sonko jox na ko li nga xam ni moom mooy avalam ak yooyu maanaam daal nangu na ci li nga xam ni mi ngi xew ci pénc mi wax jooju nga xam ni moom la Cheikh Yérim wax loo ñu ciy wax. waaw di wax xam nga tey sax boo xoolee actualité yi bari na lool daanaka Yérim da ngay wax ne actualité bu ndaw la ci biir actualité yi nga xam ne xew na lu mel ni dialogue yeeg yooyu mais dafay am importance parce que nit bu fekkee dafay nekk ci dëkk bi di liggéey sénégalais yëpp am nañ ko xamee am koo xam ne dafa taxaw tem pour taqal ko salteel image am dàqu ci naan ko fekk nañ la di oto ngay sëy ak jigéen dàqu ci ay financement yuy jógee Qatar dàqu ci dara lépp lu mu xam loo xamante ne du noona rek da koy jël di ko jéem a dugal ci kooku donc su génnee ñu dàq lu toll ne ay élection ñu gis Ousmane Sonko taxawaay bi mu ci am moom mu xëy daal ne Ousmane Sonko Macky Sall woo na ko yëgal na ko ne élection yi dañ koy dàq daal ne woo na Karim Wade nga xam ne dafay lee Karim Wade ak Sonko dégg nga te moom Amadou Ba candidat am waxut ne woo nañ Amadou Ba wax ko te Amadou Ba rek lañ woo nag mu dem ca palais ba ñëpp ñu gis ko waaw bañ dàqee élection yi en tant que candidat ak léegi gisuñu lu mu ci taxawee bu dee Ousmane Sonko nag Macky Sall da koo woo Karim Wade comme ni ko Yérim waxee mënul nekk dëgg lu tax mooy Karim Wade biñ ko woo bu fekkee dañ koo woo laay wax waaw ndax wóoruma ne ko dañuy dàq élection yi kon Karim def na devoir am en tant que kuñ ko wax mooy jël na député PDS yi jox ko Macky Sall pour ñu ànd ñoom ñaari groupe yooyu dàq élection yi kon Karim moom def na devoir am waaw mais xanaa Ousmane Sonko bi ko Macky Sall woowee ne ko dañuy dàq élection yi kon da ko ne yàq kon ndax Ousmane Sonko bañ na ko waaw ay nitam partem génn manifesté wu fu nañu conférence de presse fa ay député am xeex ba loi ba mënut a jàll ba gendarmerie dugg ba mu jàllee coalition dem def ci recours ay député am dem def ci recours ba loi bi daanu xanaa kon Sonko moom Macky Sall da ko yëgaloon pour mu yàq ko kon donc da ngay xam ne amul max naa li mu wax deuxièmement dafa am lu mu wax nag loo xam ne lu garaaw la mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall ñi ngi déggante téléphone waaw ñu ne nii mu ne waxtaan yu sori ñu ngi négocier ñu ne nii mu daal di indi ñaari personnage yoo xam ne kenn xamu leen muy Cheikh Diba ak Ousmane Yara daal di koy sensé ki nga xam ne mooy Atepa Goudiaby ak Alioune Tine foofu nag damay wax li ci Yérim jublu waaw mooy bu fekkente ne Atepa Goudiaby la day waxal boppam tey wax ni mu demee bu dee Cheikh Alioune Tine day waxal boppam di wax ni mu demee te loolu arrangé wul Yérim day bëgg a wut ñaar ñooñu la xam na ne ñaar ñooñu la de mais day dem wutiwaat ñeneen ñaar ñu kenn xamul pour lu mu ci bëgg a yokk di ko ci yokk lu mu ci bëgg a wàññi di ko ci wàññi ndax ñooñu duñu wax loolu moo tax mu am intérêt ci ne Cheikh Diba la mais Cheikh Diba gënu koo xam nit ñi Cheikh Diba gaa mook Sonko xamante nañ parce que ñoo bokk nekk ay inspecteur impôt ne Cheikh Diba booyu Sonko la dégg nga Cheikh Diba taalibe murit la nag bu mën alxuraan am bëgg xasida bëgg lu baax kooku moom témoignage boobu laay def ci moom mais nag jàpp naa ne moom jotiwul ci Macky Sall ba Macky di ko yónni ci Sonko Cheikh Diba booyu Cheikh ba missi la te yaakaar naa ne Sonko tuutiwul ci réew mi ba Macky Sall di yónni missi di yónni Cheikh Diba maanaam yónni xaj la ñuy wala fi naan yónni xaj mu yónni genn ba loolu moom yaakaar naa mbirum Sonko demeewul noonu te defe naa dana Abdoulaye Daouda Diallo la ko jaare Cheikh Diba Abdoulaye gaa mën naa xamante ak Abdoulaye Daouda Diallo ndax ñoom ñaar ay inspecteur impôt lañ mais moom Cheikh Diba Cheikh ba missi la gën a jege quoi moom la gën a féeteel ko ci wàllu moom la féeteel daal mais nekkul ne booyu Abdoulaye Daouda Diallo la donc kon loolu dafay dañ parce que Cheikh Diba ak Sonko mën nañ xamante mais def naa ne séquñu lu muy demee ci moom di ko wax te itam séqu teg Macky Sall mi mu nekk ci parteem sax lu mu koy yónnee ci Sonko mu des Ousmane Yara tamit malien la boo xam ne day am ay affaire Guinée lay nekk di def ay affaire am ay liggéey entrepreneuriat xaw ma ko yooyu la fay def daal Mali Guinée nag ku ne xam na ne neexatul temps yi du fa Sénégal lay xaw a nekk mais Cheikh Ousmane Yara nekkul nit ku logique koo xam ne
maanaam waxuma logique daal dama ko kii maanaam nekkul nit ku koo xam ne. maanaam mook Sonko ñoo bokk game bu ñuy def daal. mi ngi mel ne kii day basket. kii di football nga bëgg ne ñoo bokk terrain bu ñu koy defee mënul nekk. waaw Ousmane Yara ci yeneen la nekk yoo xam ne. mën na jaxasoog Yérim mais mënul jaxasoog Sonko. jàpp naa ne Sonko tamit du moom lay waxal quoi. dëgg la loolu tamit dama koy wax pour Yérim xam ne. loolu mu wax noonu. amul maa ko weddi te amul. deuxièmement mooy gis naa ko mu nekk foofu. di minimiser ba aussi sax moom xam nga man damay wax ne Maïmouna Ndour Faye war naa fàttaliwaat Yérim. émission bi quoi. waaw mu wax ko ne ko émission bi. MNF bi. tuddul mën a fen quoi. waaw maanaam MNF bi Maïmouna Ndour Faye. mooy émission bi quoi M bi may. N bi Ndour F bi Faye Yérim nag dafa gis MNF bi rek yaakaar ne mën a fen la émission bi di signifié moo tax du ci wax dëgg quoi gis naa ko mu naan ko non damay joxe ay cours université de Lyon waxul dëgg waxul dëgg Yérim mi ngi jóge Sénégal Yérim mi ngi jóge Sénégal jour match Sénégal Côte d'Ivoire une partie ci match bi sax mi ngi ko seetaane aéroport Dakar wàcc Paris jaarul sax appartement bi mu am 20e fi mu jaar parce que dafa yàkkamti woon dem ci doom yi bi muy jógee fii jógeewu fi parce que day joxe ci cours daf fi jógee parce que ay doomam ñoo nekk Lyon ay doom voilà lay seeti ak njabootam ñoo fa nekk benn doom bi sax temps yi mi ngi Nigéria di def stage ci doom yi la nekk su waxoon damaa joxe cours ci école de commerce de Lyon waaw école commerce de Lyon yow loolu cours bi foofu la maa ko xam cours bi foofu la yow da ngay gëstu Yérim waaw non moom kay cours bi ñu joxe école de commerce de Lyon la waroon a wax mais xam nga université ak école tamit bokkuñu kii jàngale école ak kii jàngale université bokkuñu mi ngi mel ne ngay jàngale IAM bëgg na ci université lay jàngale IAM ak école boobu ñoo tolloo quoi du université Yérim na wax loolu mu leer moo gën muy nekk naan ay université bi laa jàngaleeg lu ma xamul loolu dama ko koy wax rek pour mu xam que ne nit ñi mënoo fee wax lu xamul quoi loo xëy laxas bu ngoonee mën nañ koo làqar ci ñun d'accord donc wala mu wax sax samay doom laa doon seeti rek mu jeex léegi nag li mu wax naan non Sonko bu faloo Diomaye ak Sonko dañoo am problème parce que lu tax mu ne pro Diomaye daa am pro Sonko daa am dama ko bëgg a wax ne ko Yérim Diomaye sax du pro Diomaye Diomaye Faye sax du pro Diomaye waaw Diomaye bu amee lenn lu muy incarné mooy choix bi Sonko bi ko choix boobu rek lay respecté mais Diomaye sax du Diomaye waxuma laa keneen di nekk Diomaye ñun ñëpp gis nga fii Sénégal ñëpp Sonko la ñuy topp dégg nga wax na que ne te du ma génneel benn nit bu nga xam ne danaan bu Diomaye faloo kii bu Diomaye faloo képp koo gis muy défendre Diomaye rek maanaam Sonko moo joxoñ Diomaye parce que moo tax ñu koy défendre bu Sonko joxoñoon Birame Souleye kon pro Birame ngay wax kon bu doon tane Fadilou Keita la pro Fadilou Keita noonu la affaire bi demee quoi nit ñi Sonko la ñuy topp mais toppuñu keneen comprendre nga léegi Yérim tamit nee na bu Diomaye faloo moom ak Sonko loolu mënul neex ci Sonko parce que émotionnel mu ñëw ci benn jataay fekk Diomaye di wax ñu ne ko attends c'est le président qui parle il faut nga taxaw ma ne ko Sonko su boobaa du gis ne Diomaye moo ko taxawloo mais day gis ne institution Sénégal yi comme tey rek ni ko justice di wooyee muy dem di wuy ci loolu ni mu ko nangoo parce que citoyen la patriote la su boobaa maanaam nikkul loo xam ne torox la ci Sonko su Sonko toogoon ci suuf ba Diomaye wax ba pare su jógee nga gis ku ci gën a yëkkati ko ci ku ci toroxe moom li muy wax mooy toujours moom day natt nit ñi ci ay leaks ay comprendre nga ay ban président bi dafa nooy Yérim ban bi gën a nooy ci àdduna mooy nekk ci xolu nit ñi loolu mooy ban bu nooy boo laajee Macky Sall ban bi mu toog ba xam nooy na wala nooyul li ban bi nooy du ko yëg parce que maanaam nekk ci xolu nit ñi moom mooy ban bu nooy ñàkk a nekk ci xolu nit ñi mooy ban bu dëgër donc Sonko ci xolu nit ñi la nekk moom nag problème bi mu am pour ma jeexal foofu mooy moom dafa gëmul ne nit mën naa bëgg Sénégal quoi voilà waaw dafa gëm ne ñii ànd ak Diomaye dafa am lu ñuy calculer ñii ànd ak Sonko parce que wax na ko nee na Sonko Pastef association nit humaine lañ quoi dañoo am ay intérêt Yérim il faut mu nangu ne am na ñum xam moom ñoo xam ne amuñu benn mbëggeel ci Sénégal seen bopp la ñuy xool bu ñuy gis Sénégal ak nuñ ci jariñoo mais na nangu ne Sénégal ñàkkul sens ba kenn bañ ko bëgg Sénégal am na ñu ko bëgg ñu ko bëgg rek te yàlla tax parce que ñii di topp Sonko man gisuma koo xam ne nii maanaam Sonko dalaa dig dara wala mu jox la dara nga koy topp te Sonko incarné na loo xam ne même bu doon ab sàcc ñi koy topp nii ñi muy wuccee wéyt ak kenn naan ko kaañ sàcc dëgg la parce que lim incarné ak deg li ko nit ñi toppee te Sonko mooy ko nga xam ne képp ku koy topp man li ma mën a jàpp mooy yàllaa tax te la ngay xool affaire bi ni mu demee quoi ni mu tàmbalee tey man
mën naa jël exemple sama bopp bay sa weewu tànk man man bu dul woon Ousmane Sonko jàpp naa ne mën na maa yeex a dem kaso trop wala du ma fa dem parce que amul lu ma séq ak état ba mu may tëj mais Ousmane Sonko tax na man ñëw nañ taal sama oto sama buntu kër ñu ne nii ci même semaine boobu police ñëw dugg sama biir néeg jàpp ma bi may jàpp sama jabar dafa ëmb ba une semaine boobu lañ ko baaree mu waroon a am doom police yi weñ nañ loxoom xaw koo sonal mënoon nañ koo gaañ ma perte sama doom mënoon na maa perte sama doom ci jour boobu perte sama jabar am na nu mu doon demee loolu mënoon naa ko gis xaw ma nan lay demee ci man mënoon naa ko bañ a attan ma dof perte sama àdduna te loolu lépp bi may toog fii di jël ay position ci Ousmane Sonko xamoon naa ne risque yooyu mi ngi ci mais dama ko jaral dégg nga amul képp kuy bëgg Ousmane Sonko li gën a ndaw mooy ñu jàpp la wala nga ñàkk sa liggéey soo ñàkkee essence mën nga cee dee ñëpp la leer mais da leen ko jaral loolu amul lu leen ci Ousmane Sonko mën a joxaat donc boo xoolee tey ku mel ne ay première siège su Pastef yu njëkk a am Kër Massar xam nga ne ñoom doyen Kébé yi ko def xamuñu woon Ousmane Sonko xamuñu kenn ko bokk Pastef dañ ko déglu discours bi convaincre leen ñu def groupe WhatsApp après jóge ci groupe WhatsApp dem luyee seenub siège peinture def ci Pastef toog di réunion après lañu 2017 après la ñuy doog a xamanteeg waa parti bi Pastef ñi ci nekk gis nga xam naa benn imam boo xam ne audioom yaa ngi nii dañoo jàpp ay doomam démb lañu leen bàyyi imam Thiam bu yëmbal doomam lañ jàpp ko nag waxi daaw géejam ak waxi tayam ñooyam kon gor la jërëjëf Cheikh Bara macha allah di wax kon Cheikh Yérim sa tontongoog loolu ak ñamali la waaye boo mooy tudd bu beneen yoone Cheikh Bara bu tàngee balaa muy naan ndox gaaj la